salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly l'international sénégalais tey jii nag dafa doon joué ci li nga xamante ni mooy Europa League ci match boo xamante ni ñoom waa Napoli amoon nañ ko seen diggante ak FC Barcelone mu nekkoon match boo xam ne dañoo mujjee sax tembo ndam demul ndam dikkul diggante Barcelone ak Napoli 1-1 la jogante googu jeexee Kalidou Koulibaly dafa joué jogante googu ba mu jeex tàkk mu nekk joueur boo xam ne comme ni ngeen ko xamee ni ki fan yi kayiti xibaar ñu ngi bind ci ne Barça bëgg nañu ko moom kii di Kalidou Koulibaly ci été bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal tey nag def na match bu baax ak ñi di waa Napoli Barça nag amoon nañu occasion yu bari ñu waroon mën a dugal waaye ki nga xamante ni mooy seen attaquant bi de Ferran Torres moom mooy ki leen jaay ndax kat moo rate occasion yu bari yoo xam ne Barça waroon nañ ko mën a dégg nga dugal ngir gañ a jongante googule 1-1 la match boobu jeexee diggante Napoli ak ñi di waa Barcelone. Pape Gueye moom itam ci Europa League moom tey ji passeur décisif la ci match boo xamante ni ñii di Olympique de Marseille ñu ngi ko doon am seen diggante ak Karabakh deuxième bii bi nga xamante ni ñii di Marseille dugal nañu ko kii di Pape Gueye mooy ki nga xamante ne moo ko joxe voilà kon moom forme bi nga xamante ni moom la jëlee ci CAN bi moo ko topp ci jamono yi ndax bi ngeen seetloo match ba la weesu ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi moom Pape Gueye titulaire la woon defoon match bu rëy nag tey ji mu nekk titulaire ci li nga xamante ne mooy Europa League def passe décisif tey ji moom ak Boubacar Kamara yëpp tey titulaire lañ woon ci équipe boobu di Olympique de Marseille. kii di Cheikh Amadou Bamba Dieng moom itam mu ngi woon ci jogante gi mu ngi ko dooree sax ci li nga xamante ne mooy ci banc bi waaye nag mu dugg ci li nga xamante ne mooy 69e minute waaye nag ci minutes yi nga xam ne am na ko ci terrain bi mu daal di amal benn passe décisif muy troisième bi nga xamante ne Olympique de Marseille dugal nañu ko Bamba Dieng mooy ki nga xamante ne moo ko passe kii di Dimitri Payet kon jogante googu 3-1 la jeexee diggante Olympique de Marseille ak ñii di waa Karabakh. ki nga xamante ni nag mooy Abdallah Sima international sénégalais moom nag dafa amal retouram lii nag xibaar bu neex la ndax kat moom dafa amoon gaañu boo xamante ni moo waraloon sax ba Stoke City daal di koy delloo foofu la ca Brighton gi nga xam ne ñoo leen ko abaloon blessure boobu moo waraloon sax moom ba demul woon ci CAN bi moom kii di Abdallah Sima amal na retouram nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi muy entraîné ak waa Brighton kon nekkul foofu ci Stoke City waaye jamono yi ñuy waxee ak yéen mu ngi entraîné ak ñi di waa Brighton moom kii di Abdallah Sima. ki nga xamante ne mooy Anthony Martial moom nag tey jii dafa daal di marqué li nga xamante ne mooy premier biam ak club boobu di FC Séville gi nga xam ne dégg nga yàggul bi mu fa demee ndax moom ñii di waa Manchester United ñoo ko abal Séville voilà jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi daal dina marqué premier biam ci match boo xamante ni Séville ñu ngi ko doon am ci lii di Ligue Europa wala Europa League. Sergio Ramos moom nag kii di xibaar dañoo fesal ne moom itam dafa dal di forfait waat beneen yoon ci match boo xamante ne ñii di Paris Saint-Germain ñu ngi ko doon waajal seen diggante ak ñii di waa Nantes mu nekk tam beneen match boo xamante ne Paris Saint-Germain dinañ ko am ci semaine bële di ñëw seen diggante ak Saint-Étienne te jàpp nañu ne ki nga xamante ni mooy Sergio Ramos moom itam du bokk ci jongante googu kon moom ba léegi mu ngi faju wéragul voilà ndax ñaari match wala ñetti match ngi nii yoo xamante ne gisuñu ko xam nga keroog match bi nga xam ne ñu ngi ko doon joué contre Real dafa forfait woon bokku ci woon waaye ñu ngi doon séntu ne amaana dina joué ci match boo xamante ne Paris ñu ngi koy am seen diggante ak Nantes loolu nag mujjul antu ba kii di xibaar ñu ngi fesal ne sax bi war a dox seen diggante ak Saint-Étienne bële di ñëw boobu sax wóorul ndax moom kii di Ramos dana ca bokkam déet. ki nga xamante ne mooy Arkadiusz Milik mi nga xamante ne moo marqué sax tey jii benn bal ñii di waa Olympique de Marseille voilà moom kii di Milik jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi moo nekk joueur boo xamante ni moo marqué juróomi bal yu toppalante ci club bii di Olympique de Marseille ndax kat benn joueur moo mos a def jaloor yu ni mel ak club boobu ci Olympique de Marseille ci lii di Europa League mooy kii di Drogba moom 4 bi la marqué woon 4 bi la tegale woon daal di koy dugal ak ñi di waa Marseille ci Europa League waaye nag ki nga xamante ne mooy Milik kon daf ko daal di romb jamono yi juróomi bal la marqué 5 bi consécutif en Europa League moom kii di Arkadiusz Milik. Real Madrid nag ñoom kay di xibaar dañoo fesal ne jamono yi ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti daal mën nañu wax ne daanaka fan yi jàmm amu ko bangam bi daal yëngu na kay di xibaar fesal nañu ne ki nga xamante ne mooy Florentino Pérez di président bu Real jamono yi li muy xelaat sax mooy dàq kii di Ancelotti bu saison bi jeexee dina jeexal saison bi waaye daal su jeexee amaan na dinañu ko ëmbal li mu fa am mu daal di dem yoonam ndax kat li mu gis jamono yi dalul xel ndax dafa mel ni daal ki nga xamante ni mooy Ancelotti jamono yi ñu weesu tactique am doxul xam nga Real Madrid ñetti match yi weesu yëpp dégg nga bi muy marqué daal dafa néew lool ba kii di xibaar ñu ngi doon fesal ni amaan na li fa Benzema nekkul moo tax mais match bi nga xamante ne joué nañ ko contre Paris Saint-Germain mooy li nga xamante ni nag moo gën a merloo ñi di dirigeants yi ba jamono yi ñu ngi xalaat daal dégg nga daal di koy dàq ba saison bi jeexee bu fekkente ne changement amul ci lu gaaw ndax jamono yi kat lu ñu gis moom doxul tactique kii di Ancelotti daal fan yi dara doxu ci ñoom waa Real Madrid.
ki nga xamante ni nag mooy Ansu Fati nag moom kayiti xibaar dañoo fesal ne dafa bëgg a jouer ci match bi nga xamante ne ni Barça ñu ngi ko war a am seen digganteeg Real Madrid ak wala bokk seen digganteeg Séville ñaari match yi daal kii di Ansu Fati bëgg na ci jouer ndax match yu mag lañu yoo xamante ni ñii di Barça war nañu ko jouer te kayiti xibaar la ñuy fesal mooy médecin yi li ñu wax moom Ansu Fati li ñu ko wax mooy dafa war a toog weeru lëmm woo xamante ni jamono yi daf koy récupérer waaye naal moom bëgg-bëggam lépp mooy jouer ci li nga xamante ni mooy jongante yooyu le ki nga xamante ni nag mooy Paul Pogba bi nga xamante ni moom kayiti xibaar yi ñu ngi fesal jamono yi yëpp moom ba fii ñuy waxee waxagul lu jëm ci wàllum yokku contrat ak Manchester United ba jamono yi sax am club yu koy topp moom Pogba moomu de amaan na sax mu des foofu la ci English Premier League bi de maanaam jógee Manchester United dem signé ci beneen club ci championnat bu Angleterre moo xam Man City la moo xam Liverpool wala Chelsea lu mën a nekk la ndax Pogba nee na moom tëjul benn bunt voilà mën na jógee Manchester signé waat ak beneen club ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi bu dee day jógee foofu la ca Manchester United bu saison bi jeexee. beneen entraîneur boo xamante ni moom itam jamono yi mën nañoo wax ne ab toogam daal yëngu na mooy kii di Diego Simeone bi nga xamante ni moom kenn mosu koo xalaatal yu ni mel sax ndax moom lu ëpp fukki at a ngi nii muy tàggat ñi di waa Atlético de Madrid te mosuñu wax dàqu ko waaye daal jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jàppandi na ngir ñu dàqu ko ba saison bi jeexee ndax kat jamono yi lu ñu gis daal ñoom waa Atlético xëy na jàpp nañu ne waxtu bi jot na ngir ñu tàqale ko kii di Diego Simeone ndax kat résultat yi ñu mujjee gis moom dara doxu ci ba tax na kayiti xibaar yi ñu ngi fësal ne wóorul daal ndax kii di Diego Simeone saison bii di ñëw dana ko fekk foofu la ca Atlético de Madrid lii nag mu nekk xibaar boo xam ne duñu koy faral di gis ndax Atlético bépp problème yi ñu mos a am it ki nga xamante ne mooy Diego Simeone kenn du laal ab toogoom waaye jamono yi ñuy waxee ak yéen moom bang ba yëngu na lool bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Manchester United ñoom jamono yi kayiti xibaar dañoo fesal ne amal nañu am ndaje diggante coach bi la woon ak ki nga xamante ne mooy Maguire ak ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo jamono yi li ñu kayiti xibaar yi fesal nag mooy Cristiano Ronaldo amaan na mooy doon ki nga xamante ne mooy doon li nga xamante ne mooy capitaine bi ndax kat li nga xamante ne moo warloon ndajeem du dara lu dul dégg nga mbirum capitaine googu nga xamante ni kii di Harry Maguire moo koy takk foofu la ca Manchester United te bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi li jógee ci ndaje ma daal bu fekkente ne li xibaar yi bind dëgg la mooy amaana Cristiano Ronaldo mooy kii mujjee doon li nga xamante ne mooy capitaine club boobu di Manchester United. ki nga xamante ni nag mooy Erling Haaland moom nag jamono yi kayiti xibaar dañoo fesal ne ñii di waa Real Madrid dal dinañuy accélérer ay mbiram xam nga jamono yi ñu ngi doon dégg ne ñii di waa Manchester City dañu ko bëgg loolu waral na ba jamono yi Real Madrid ñu ngi yokk seeni effort ngir bara mën a signé ki nga xamante ne mooy Erling Haaland bu saison bi jeexee. ki nga xamante ni nag mooy Kylian Mbappé moom tey ji kayiti xibaar yi dañoo fësal ne ñii di Paris Saint-Germain lépp lu ñu mën ak lu ñu xalaat ñu ngi koy def ngir téye ki nga xamante ne mooy Mbappé donte ne jamono yële waxtaanoon nañu te déggoo amul woon seen diggante ngir war a mën a yokk contrat ba ndax Mbappé moom parewul sax yokk contrat foofu la ca Paris Saint-Germain waaye naari jamono yi xaalis bu bëree bëri la ñu teg ci taabal ji ndax kat lu ëpp benn million pare nañ ko ngir fay ko Mbappé par semaine lu ëpp benn million ci xaalisu euro laa leen di wax nii de nga xamante ni amul benn joueur bu koy fay ko ci àdduna bi mosul am kii di Mbappé ñii di naari qatarien yi war na pare nañu ngir fay ko xaalis bu di mel semaine bu jot mu fay ko lu toll ci benn million bu tomb 200 000 euro foofu la ca Paris Saint-Germain lii daal bu dee accepté na ko ñoom dinañu yokk li nga xamante ne mooy contrat bi jamono yi daal pexe yu ne ñu ngi koy def donte ne sax contrat bi li muy yokk dana bëreem du bëri ñoom daal na Mbappé yokk contrat rek ndax li nga xamante ne wanee na ko ci match bii ñu weesu seen diggante ak Real Madrid loolu war na ba jamono yi ñoom lépp lu ñu mën dinañu ko def ngir Mbappé yokk contrat am te bu fekkante ne signé na contrat bu yees boobu ñu leen di wax ne dina ci fayeeku semaine bu nekk lu ëpp benn million ci euro dégg nga kon at bu nekk dina fayeeku lu ëpp 63 millions ci euro foofu la ca Paris Saint-Germain